حياتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy bindub 135 numéro fanweer ak téeméer ak fanweer ak juróom ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jàmm bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala ñoo ngi woon ci histoire yonent yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam aksi ba fi nga xam ne génn na ca kaso ba nag ba ñëw di wax ak buur bi daal di yëg ne kii kat boroom xam-xam bu mag la mu daal di koy jege lool daal di koy jox wàccuwaayam waaye nag bëgg a bokk ak moom nguur gi sax yonent yàlla Yusuf daal di koy jox benn xalaat bu am solo dane ko ij'alni ala xazaa'inil ard inni xafizun alim jox ma lépp lu aju ci yi génne ci suuf yeeg yooyu nga xam ne maanaam mooy yore affaire mbay mi dugub yi ñuy jaay ak lépp loo xam ne daal ñi ngi koy bay ci dëkk bi na nekk ci loxoom moo koy téye xam ngeen ne ci gént ga dafa am juróom-ñaari at yoo xam ne moo war a nekk juróom-ñaari at yu naat am juróom-ñaari at yu ci topp yoo xam ne buñ ko préparé lul nit ñi danañ sonn lool te kon ak deegu metti dana am xam nga yenn xiif yi li muy rey ci nit kenn xamu nu toll ndax xiif fu muy amee day tolloog lépp cher te booba day fekk nit ñi ñàkk ko defee kooku musiba am na ñëppay di ñu bari faatu yonent yàlla Yuusuf foofu li tax mu daal di laaj place bi automatiquement nekkul ne dafa soxla alal nekkul ne dafa soxla daraja parce que yooyu moom itteelu ko waaye société bi la bëgg a sowe ba li leen nar a dal ci ay lor du leen dal te xam ne place bii ku ko mate rek moo fi mën a nekk lor ji du dal foofu liñ fiy jànge mooy képp koo xam ne yaa ngi laaj ab place ci place yi bu ko laaj mukk waaye ngir yàlla ngir sa intérêt bopp bul bëgg mukk jiite nit ñi rek ngir ne yow boobaa da ngay doon kilifa nit ñi yow la ñuy topp wala nga not nit ñi wala nga amee ci intérêt doone ci borom alal wala nga doone ci borom tur te tey jii kat buñ dee seetlu li ëpp ci nit ñi bu ñuy laaj place yooyu loolu la ñuy jiital ñu wax kook ñu waxuñ ko boo yeewoo tuuti boo xoolee seeni discours da nga xam ne looloo leen tax a jóg mooy seen intérêt bopp leen tax a jóg waaye du intérêt nit ñi donte nag intérêt nit ñi la ñuy mbubboo ñu bari ci ñoom waxuma ñëpp nag
dañuy laaj place yooyu ngir dooni boroomi alal ëllëg te ñu bari ci ñoom duñ xalaat mukk ne alal juñ fi jële ëllëg yàlla da leen koy laaj benn dërëm boo xam ne luubal nañ ko bu ëllëgee bu ñu wàccee seen bàmmeel da leen di yóbbe ay mbugal waaye ñoom daal ñu ci bari ci ñoom nu ñuy def ba dajale li ñuy dajale rek yóbbu donte xeet wi dañuy nekk ci ak ñàkk seen yoon du ca nekk ñoom nuñ mën a def ñoom ba tedd rek moo tax nga jékki-jékki rek dégg ñu ne diw tourné na këpp na alal ja ay milliards yoo xam ne wala ay millions wala alal yu bari yoo xam ne këpp na ko dem yoonam lekk ko te moo ne loolee mun lekk de ay nangami junni nit danañ ci loro goo xam ne ñenn ñi dañuy àgg ba dee ci parce que moom lañ waroon a fayee loo xam ne masalan buñ ko fayul wala buñ ko deful nang ca place bañ ko war a def ay nit danañ ci àgg ci xiif bay dee wala feebar bay dee waaye moom yoonam nekkul ci loolu moom li ko itteel mooy na tabax këram gu baax na war otoom bu rafet ak njabootam tedd ñuy dund goo xam ne gu yéeme la doonte ñee dañuy dee dañuy loru seen yoon nekku ci ku mel noonu ma ne bis bu demee ba jiitew xeet woowa dee nañ am ñooñu amuñu sens moo tax daa bokk ci sens lu mel noonu di bañ a am kon képp koo xam ne yaa ngi dem bay jiite li ngay jiite lu mën di doon rajo bi nga bëgg a jiite télé ba nga bëgg a jiite dëkk ba nga bëgg a jiite réew ma nga bëgg a jiite école ba nga bëgg a jiite société ba nga bëgg a jiite rikk waaye bul ko laaj lu dul ne wóolu nga ne sa intérêt taxul nga di ko laaj waaye da nga bëgg a jariñ société bi intérêt société bi moo tax nga di ko laaj te it na fekk nag mate nga ko kon ñaari mbir la yonent yàlla Yuusuf teg ci taabal ji ne moo tax mu laaj ko mooy inni xafiizun man ku sàmm liñ ma nar a jox laa kon du wor mukk lu moomul du ko fa jëlee te it ku sàmm alal ji lay doon ba nga xam ne du dugg fu mu warta dugg beneen bi mooy alim mooy ku ci am xam-xam laa it ñaar yooyu kii yo laaj poste bu mu mën di doon na xool ba xam ne mi ngi ci moom mooy ne na xam liggéey biñ ko nar a jox ba nga xam ne du fa nekk di ko yàq parce que liggéey bi loo doon nit ku wóor te fekk mu xamoo ko danga ko yàq kon na nga ko mane na nga am compétence bi njàng mën a ko mate bu ko njàng ma matee ba pare it wóor ga na ko mate bul doon nit koo xam ne da ngay jëlloo moomul da nga doon nit ku wóor gis nga ñaar yooyu fu mate rek lépp aw ci yoon waaye bu ci manqué rek musiba am tey loolu moo ñuy yóbbe ay jafe-jafe ñu teg ci ab place nit koo xam ne xam na de ba yore ay diplôme yu bari waaye xafiis moom du ko day jël ger boo ko geree fii léegi it mu defal la loo wërta am tey lu mën a rëccal mu rëcc alal moom du ko romb fenn kon kooku du xafiis bu ko defee loola lay yóbbi réew ma ay musiba mbaa ñu teg fa koo xam ne moom tabaarkàlla diineem ci wàllu jël moom mukk du jël lu dul moom waaye xamul mbir ma xamu ko waaye heure boo xam ne ñaar yooyu tase nañ ci kii liggéey ki yore mbir yi ak ñi ko yore ñëpp sax mbir mi du doon ci kilifa gi dong waaye ñi ko yore ñëpp rek mbir ma day daal di dox ñaar yooyu la yonent yàlla Yuusuf teg ci taabal ji buur bi nangul ko ndax xam na ne moom ñaar yëpp am na lan moo ko xamal ne am na te toogul sax di ko laajaat ak yow lan moo may wan ne yow am nga xam-xam bi lan moo may wan ne yow kii parce que boo jàngee histoire am rek da nga ci gis ñaar yëpp alim gi mooy xam-xam boobu mu wax gént gi moom wane na ko ki mën a firi gént gii kooku boroom xam-xam la xafisun gi nekk gam nekkoon ci kër buur ba wane na ko xam nga ne mos nekk ak soxnas buur bi ak na muy rafete ak nam mën a soloo ak nam dund ga na muy baaxe macha allah yëpp ak ni ñuy wéete kooka sàkk ko ba pare mu lànk
bañ koo def xam nga ne loolu ku sàmm sa bopp rek ko man kay sàmm boppam ca loola nag boo ko joxoon alal nit ñi dana ko sàmm du ko lekk. kon buur bi moom am na ci xam-xam bu dee xelu nag xam na ni kii li muy wax mi ngi ci moom. suñ borom tabaaraka wa taala daal di koy dëgëral nag mu daal di nekk kilifa gi yore loolu. léegi kon dafa mel ne nattu yi jeex na résultat yi nag moo tàmbalee rot yàlla jaarale na ko ci ay nattu bu ci ne yàgg na waaye muñ na ko ba jeex na. léegi nag lan mooy résultat ba? résultat bi mooy suñ borom tabaaraka wa taala daf koo bëgg a yëkkati waaye bëgg koo wan résultat boo xam ne moom da ciy teg bëtam balaa muy faatu sax. ana ña ko doon sànq ñooña war naa am ak ñoom fu mu jaar. wa jaa ixwatu yusuf fa daxalu alayhi fa arafahum wa hum lahu munkirun. suñ borom bi ne mbokki yusuf yee nag daal di ñëw. ñan ñooy mbokkam ya? mooy ñooñee ko dugaloon ca teen ba. ñooñu bàyyi la bokk ak ñoom waaye bokkut ak ñoom yaay. ñooñu ñoo ko dugal ci teen ba ngir iñaane woon ko wàccuwaay bi mu am ci seen baay. bu ko defee ñu ne kon buñ ko defee lii seen baay ñàkk ko bu ko defee xalaas ñoom ñu dese affaire yi. xoolal suñ borom tabaaraka wa taala tàmbali naa feeñe résultat bi. dem nañ ba ñoom seen bopp jamonoy bekkoor booba ñëw ñu jóge ca fañ nekkoon muy Palestine ñëw Égypte ngir di jënd si dugub. biñ ñëwee kan lañ fekk mu yore affaire yi nga xam ne moom kenn du fi jënd lu dul ne bu la jaayee mooy yonent yàlla Yuusuf. moo tax mu ne fa arafahum wa hum lahu munkirun. ñoom bañ ñëwee yonent yàlla Yuusuf da leen a gis rek xam leen xam ne ñii ñooy sama mbokk ya ma dugaloon ca teen ba. waaye ñoom nag xamuñu ko parce que mënuñu koo xam sax nag mënta nekk. maanaam koo xam ne yow ba nga ko gëjee gis mooy ba muy doon gone te tey nga ñëw fekk ko mu doon magum jëmm ba doon kilifa dëkk bi loola moom doo ko mën a xam doo ko foogee sax. ñoom foogoon nañ ne kooka ab jaam la ña ngi koy continuer di jaay wala boo demee sax faatu na. xamatuñ ay mbiram xamatuñ fu mu nekk. ndekete woote nag kii ñu ñëw tey fekk ko mu doon kilifa gi nga xam ne moom moo yore mbay mi liñ fiy jënd ka jaay yépp ci loxoom la nekk. kenn mënu fee jënd lu dul bu la jaayee. ndeke woote mooy seen mbokk moomee ñu dugaloon ca teen ba. moom it mu daal di tàmbalee am fu muy jaar ak ñoom histoire bu xaw a doy waar. ba ñëwee mu daal di leen di nattal ba pare maanaam jaay leen ba pare. dafa wax ñi leen doon jaay ñi leen fob leen njëg gi nga xam ne moom lañ indi dugalaale waale ko ci seeni saako. bi ñuy dem daf leen a waxoon ne leen seen doomu baay da leen a enquête ba xam ne bañ wax ko ne ko am nañ doomu baay mu ne leen ne bu ngeen di ñëwaat da ngeen koy indaale. doomu baay boobee mooy rakki Yuusuf moog Yuusuf ñoo bokk ndey ak baay Benyamin lañ koy wax. mu ne leen ituuni bi axin lakum min abikum seen rakk joojee nga xam ne baay ngeen bokk ak moom te bokku leen ak moom yaay andil leen ma ko. xanaa gisu leen man ni ma leen di matale bu ma leen di jaay dama leen di jaay ma gën a jar tey dama leen di teral. fa in lam ta'tuuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun. bu ngeen ma ko andil nag bu ngeen ñëwaatee duma leen jaay te sax jërul ngeen fi jege. ñoom nag ñu xam ne kii lim leen sàkku ci ñoom lu diis lañu def ko ndax xam nañ liñ defoon. moo tax ñu ne waxuñ ko danañ ko indi de waaye dañ ne ko danañ jéem wax ak baayam ci mbir mi ba xam dana nangoom déet. qaalu sanuraawidu anhu abaa wa inna la faa'ilun. xam nañ ni loolu moom lu jafe la
parce que seen papa ak nam bëggee Benyamin te ñoom ñoo sànkoon yonent yàlla Yuusuf te jamono bu ko seen papa bëggee lool ba teyu ko bu ñëwaatee bëgg jël rakka ja moom lu jafe la moo tax diguñ ko ne danañ ko indi waaye danañ ca jéem yonent yàlla Yuusuf daa di wax ne nañ def seen marchandise mi ci seeni saak ba buñ demee ñu gaaw di mën a dil siwaat ne buñ ko gisee moom loolu dañ naan ne kii di ku baax la daal di mën a gaaw dil si ñooñu daal di dem ba ci seen baay biñ demee ñu ne ko baay ñun de dañ ñoo aaye ñu nattal ñu maanaam pexe la ne nattal nañ leen kay waaye dañ ne ko dañ ñoo aaye ñu nattal ñu mu ne amin nal kay xañ na nag lañ jublu ci loolu mooy beneen yoon bu ñëwee duñ ñu nattal mu ne amin nal kay léegi nag bàyyil suñ rakk ji mu ànd ak ñun ndax buñ demee moom danañu nattal te ñun day danañ ko sàmm fa arsil maana axaana naktal wa inna lahu la xaafisu maanaam ñi ngi jéem di mocc baay bi pour mu nangu leen a bàyyeeg rakki yonent yàlla Yuusuf ji waaye ndax dana yomb lan la leen baay bi nar a tontu incha allah ci bind bii di ñëw ci lañ koy xam subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فرجعي